salaamaaleykum sama gars yi ñu leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajawaat ak yéen tey ci beneen vidéo gëjoon ngeen ñoo gis nag waaye nekkoon ci yenn liggéey yi ngir bëgg rek bis bu ñu ñëwaatee liggéey bi gën a jëm kanam waaye comme ni ngeen ko doon xamee seen chaîne YouTube foot ci wolof nar a ñëw tey si ñaari xibaar nañ ci indi ay leeral benn bi jëm ci ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr beneen bi nar wax ci nga xam ne mooy Kylian Mbappé tolluwaayam fi mu nekk fële ca Paris Saint-Germain coow li bari na lool ci moom ba xam tey dem wala dafay des ci équipe bu Paris bi. waaye comme ni nga ko xamee dañ koy njëkkee ki nga xam ne mooy xale sénégalais bi nekk fële ca FC Metz da football foofu ca Ligue 1 nekk tey nag dañoo xëy dégg ci moom ay xibaar jugee ci nga xam ne mooy président bu FC Metz bi. xam leen ne jamono juñ toll nii mi ngi négocier ak ñetti club yu nekk fële ca Premier League daanañ ci wax lu bari club yu nekk fële ca Premier League daanañ ko topp ku ci mel ay Aston Villa ay Newcastle waaye bu ñu xëyee tey suba njiital FC Metz bi daf ko confirmer xam leen ni am na ñetti club yoo xam ne mi ngi waxtaan ak ñoom jamono ji dañoo bëgg a jënd ki nga xam ne moom mooy Pape Matar Sarr ñetti club yi mooy Manchester City Chelsea ak Manchester United jamono ji ñi ngi nekk di négocier ak ki nga xam ne mooy président wu FC Metz bi ngir ñu jaay leen ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr nag otom ay atam toll ci 18 ans ñu formé ko fële nga xam ne mooy Génération Foot mu continuer di amal liggéey bu am solo fële ca FC Metz début saison yi wane na ko ak ñaari match yi nga xam ne jongante na ko ak FC Metz loolu gën naa tax ba équipe bi di gën a wane seen bopp ci moom di fësal seen cofeel ak seen bëgg-bëgg ci nga xam ne mooy Pape Matar Sarr di leen continuer tamit di leen toppal xibaar yooyu ak fan lay mujjee ba xam tey dem fële ca Premier League wala dafay daal di des ci FC Metz. bu ñu jógee si loolu dañuy ñëw ci Kylian Mbappé coow li tamit bari na lool ci côté ba xam day toog fi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain wala dafay dem fële ca Real Madrid waaye xibaar bi nga xam ne bees na mu wàcc tey ci suba ci journal bii di Marca féete fële ca Espagne daal di xam leen ni Kylian Mbappé fas yéenewul yokku contrat am fële ca Paris Saint-Germain dafa bëgg a dem na ba xam la sax ni Kylian Mbappé mi ngi sàkku ci waa Paris Saint-Germain ngir ñu tàmbalee négocier ak waa Real Madrid ndax jamono ji dafa bëgg kiite fi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain mu nekk loo xam ne nag bettul kenn parce que yàgg nañoo wax ni Kylian Mbappé du yokku contrat am te lii nii daf koy gën a confirmé waaye tamit xel jar na teey na ndaxte fan yi weesu di nga xamee ne Messi ñëw na président wu Paris Saint-Germain bi dafa xamle woon ni Kylian Mbappé mën na toogaat ndax li mu demandé woon li mu waxoon ne amul Paris fii jamono juñ toll ni am na fi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain ndax bu ñu xoolee équipe bu Paris Saint-Germain mooy équipe bu gën a baax équipe bu gën a mag ci àdduna bi jamono ji ñu toll ni ndax qualité joueur yi nga xam ne am na ko ak joueur yi nga xam ne dajal na leen ci équipe bi waaye loolu tax na teewul Kylian Mbappé dafa bëgg a jóge ci équipe bu Paris Saint-Germain bi nag loolu nag moo tax waa Marca daal di génne xibaar boobu noonu ni Kylian Mbappé jamono ji ñu toll nii bëggul leen lu dul quitter fi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain waaye laaj bi samp mooy est-ce que Real Madrid daf koy jënd ci jamono ji wala dafay xaar ba déwén mu doog ko ñëw gratuitement ndax de bu ñëwee déwén bu xaaree ba déwén gratuitement la Kylian Mbappé di demee Real Madrid ndax contrat am mi ngi war a jeex le 30 juin 2022 te bu fekkee Real Madrid daf ko nar a jënd ci jamono ji kon dina fay lu toll ci 150 millions d'euros waaye dinañ continuer di leen ko toppal ba xam dafay dem wala dafay toog fii ci Paris Saint-Germain. lii leen indiloon di am yaakaar ne am ngeen ci mbégte di leen fàttali tamit yéen ñi nga xam ne abonné góol yi ci chaîne bi ngeen abonné bës cloche bi tamit di joxe seen xalaat ci commentaire yi di leen jox dig daje ba beneen yoon ak ci beneen vidéo caa ngeen jëf.